dafay laaj toogaay laaj fere laaj wér gi yaram waaye daal commencé woon na diwaani baay bi ba defe naa ne jot na ci bind ay quelques qasida yu am solo te dama ne ko woon mu tartib ko ci tartibu abajada bi defe naa ne kay fa yaxlu bi yëpp bind na ko ba mu jeex muy bu Cheikh Tidiane bi defe naa bindoon am na daal yu mu jot a bind yu te yëpp maa koy corriger xool ko ci ni nga xam ne noonu laa ko déggee ci mag ñi ndax mool yi da cee bëri yu yàqu da ci bëri ay mbind yu yàqu te buñ ko bindee mbind mu mel nii mu xippi mi maxtaar ñang sax dana ko mën a jàng xanaa bu ko defee fa tabaarakallah mu ngi ci wàccaay pour dem Fass loolu moo ko fi indi ñu koy ñaanal yàlla na dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm waaye fekkaat ñu it ci jàmm yàlla nangul ko bii du yoonam bu njëkk nag demoon na defe naa ne budul ñaari yoon benn yoon nga demoon bii mooy ñaareel bi waaw wala awdu ahmadu loolu la gaa yi daan wax tey nag wax dëgg am naa kontaante bu rëy rëy ci bëccëg ma doon déglu benn jotaay boo xam ne alxaaji Abdul Aziz Si Dabaax moo ko séqoon ak sëñ Abbas Sall mbégte mi ma am ci jotaay boobu daal ak déglu gi ma ko déglu gëj naa amee noonu mbégte ndax maanaa damay yëg ne ñun li ñuy jéem tamu jafe ñu lool ci la mag ñi neexoon muy bennoo ak bëggante ngir yàlla masalan booy déglu vidéo bi daal vidéo bi faw war nañ koo partager ci bépp groupe nga déglu sëñ Abbas ni mu dalale sëñ Abdou ak li mu seede ci moom boole ci ay xaqaa'iq yu nëbbu ci taarixu Seydil Hadj Malick lu ñu bëri xamut ci jaar-jaaru Seydil Hadj Malick sëñ Abbas di ko nettali ci toogaayu alaaji Abdou wax ni mu ñëwee Saint-Louis ni mu dajeeg alaaji Ahmadou Wade mi nga xam ne moo jur yaayu sëñ Abbas ak li dox seen diggante ak góor gi alaaji Ahmadou Wade fonk gi mu fonk Seydi Hadji Malick yebal ko fu ne mais dem ba ne ko sax dëgg-dëgg nit ñi niñ la xamee doyuma damaa bëgg nga ñëw ñu dem Saint-Louis te man ku ñu fa xam la boo demee mu dem firi loo ko fa alquranul karim Seydi Hadji Malick def tafsir bi ba eggal góor gi Ahmadou Wade ne képp ku ma doon tuddi ab sëriñ na nga ko bàyyi tey sëriñ baa ngi ni mooy Seydi Hadji Malick maanaam loolu sëñ Abbas a ko nettali sëñ Abdou ngi toog wax yu bëree bëri moo wax ne moom sëñ Abbas dafa waxoon yaayam soxna Fatou Wade ne ko dama la ñaan alxaaji Abdul Aziz Dabaax mi fekk dañoo àndoon sëñ Abdou dem ziyaare ji yaayam mu ne ko dama lay ñaan yaa kaafi turu yàlla wu mag la saay soo defatee say awraat ba jeexal na nga ci def 111 nga ñaanal yàlla alxaaji Abdul Aziz muy alaaqaat yu rafet bu sëñ Abbas waxee daaneel jox sëñ Abdou wax daaneel jox sëñ Abbas léegi nag maanaam lii yëpp rafet na mais dafa am leneen lu ma gën a daane léegi sëñ Abbas ne ko dama bëgg nag ñu ànd ñu dem ci daara ji may tabax xam naa mooy école bi ñu ñaan fa mu ne ko bu ñu eggee nag damay ñaan ñu jàngal la siniya bu Seydi Ibrahima Rayaahi Tunisi maanaam bu ñu demee ñu daje foofu nañ jàng Rawsul Baraya ba muy jeex xoolal
biñ demee ba daje ñoom ñaari kàngam yooyu gisatuñ seen bopp, gisatuñ seeni baay, gisatuñ seeni maam, ñu ngi jël seen lépp labal ko ci Maulana Cheikh Sidi Ahmed Tijani. dégg nga ci biir audio bi da nga dégg ñiy jàng xawsul baraya bi maanaa da ngay dégg ci biir njàng mi sëñ Abdou ni mu ciy toppe ak sëñ Abbas ñi topp xasida bi ni ko waa ji di wéyee ñoom it ñu ngi ciy ànd muy ànd bu yéeme bu rafet a rafet. loolu nag dafa dikk ci palaasam xawsul baraya jamono yuñ toll nii tembe moom la ñuy wax al ayyaamu tijaaniya mooy fani Cheikh na Ahmed Tidiane, ndax diggante 12 muharram ak 18 safar ci la ko yàlla may ñaari may yi mu tënke ne xadamaaya haataani, sama ñaari ndëggu yi tiim na baatu bépp waliyu yàlla. ñaari ndëggu yooyu mooy xatmiyatu ak katmiya. xatmiya mu ngi ko jot 12 muharram bi ñu génn muy fukki fan ak ñaar ci weeru tamxarit. katmiya mu ngi ko jot ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar. muy ñaari ndëgg yooyu nga xam ne moom la ko yàlla jagleel ci biir wilaaya mu ne tiim na bépp waliyu yàlla min ladun aadama ila nafxa fi suuf. te ci biir weeru safar wi ci la cheikh gane àdduna. kon kay ñi ko tuddi al ayyaamu tijaaniya juumuñ, fani cheikh na Ahmed Tidiane la, donte idaafa boobu mooy idaafa masjidu dégg nga ibnu abbas, masjidu idaafa majaaziya la, waaye dëgg-dëgg al ayyaamu lillah, waaye nag idaafa tashrif la, li ñu tudde idaafa tashrif. kon bi mu paree mu jàng tawassul beeg yooyu yëpp macha allah mbir ma neex lool. léegi nag Abdul Karim ñun liñ koy njëkk a gungee mooy loolu, ngeen ñëw ñu jege bala ñuy julli gee ñu jàng siniya Sidi Ibrahima Rayahi at-Tunisi nga xam ne daf lay wax ne saaxir kabila azma ndigal la. saaxir kabila azma laa taxlut wala laa tuxlit bu dee axlada la, wala xalada bu dee xalada yax la du dégg nga wala axlada yuxlidu laa tuxlit ilal yaasi. dégg naa sëñ Abdou nag di ko jànge laa tuxlit. waaw bu ko defee saaxir kabila azma laa tuxlit ilal yaasi wasxab axal xazmi za jiddin ila faas. maana ila faas dégg nga ila faas, kon ila faas jëm faas. léegi nag mais Sidi Ibrahima Rayahi miy wax lii moo doon cheikhul islam ci jamonoom. ibnu arafa al wargami borom tafsiru ibnu arafa, borom al muxtasar al fiqhi ak al muxtasar al usuli, kooku ñu ne moo doon ibnu arafa jamonoom ci Tunis, ndax ñoo bokkoon dëkk. ibnu arafa moomu Sidi Ibrahima Rayahi moomu moo taalif qasida bu tedd bi ci. léegi nag fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin lam la njëkk a wax rek mooy saaxi, kooku munaada muraxam la, yaani saaxibi la. saaxibi maanaa yow sama àndandoo bi, yow sama mbokkum taalibe, yow sama xarit, kaay ma laaye la biir. saaxir kabil azma, jëlal dogu nga def ko naaru góor nga war ko. jëlal ak dogu, décision ferme, bul sikki sàkka ne damaa war a tukki, bul xool jabar yaag doom yaag programme yi ci sa bopp bi, déedéet, boo dogawul doo dem. moo tax mu ne irkabil azma, waral naaru góoru dogu. waaye laa tuxlit, bul sax mukk ilal yaasi jëm ci ak naagu
toog ne manumaa dem nu may def ba dem man kay manumaa dem déedéet waaye nag ku war naaru góor di tukki war nga am àndandoo wasxab axal xasmi na nga ànd ak boroomu takku dogu ak takku ñaari baat la yoo xam ne képp ku bëgg réussir ci àdduna dara ñaar yooyu mooy doon sa wéttal al azmu wal xasmu mooy dogu ak takku mais hésité luñ la wax rek ngay sikki sàkka luñ la wax rek ngay diital da nga deeta doo fi def tuus te àdduna moom ku taxaw di xaaret fan yi xaaruñ te bés bu romb perte nga ko wasxab axal xasmi wax na moom ci boppu siniya bi waxuma la cay ñëwi ca biir ci ay ibaaraat waaye baytumam bu njëkk bi rek doy na muriidu pour mu am maa yurid irkabil azma kon azmu dogu ngay jël mu doon sa naaru góor del dogu rek al azimatu lil abdi wal qadaau min allah jaam day dogu dogal nag yàllaa ko moom mais yow boo dogoo la ca ëpp yàlla dogalal la ma tax Cheikhu Tidiane ne himmatul insaan qaahiratun li jamiil akwaan ne ittee doomu aadama dafa not mboolem li fi nekk nee na arash ci boppam la ca gannaawam bu fa sa itte aju woon nga jóg uti ko découragé woo bàyyi woo tayyi woo nee na yàgg-yàgg da nga ko jot am na waajoo xam ne dafa doon ñëw ci ab buur bi ñëwee ci buur bi ne ko sa doom ju jigéen ji laa bëgg buur bi xool ko ak ay sagaram ak ñàkkam pour mu dàq ko comme ceddo dañoo ñaw mu ne ko demal nga indil ma saako wurus boo ko indee ma may la jabar dégg nga mu daal di jóg laaj waaw fan la wurus am ñu ne ko xanaa ci géej mu daal di dem rek wutali géej gi ngoon jël kiyam jël siwoom ne day ngàcc géej pour jot wurus jinne yaa ngi foo ci tefes gi ak seeni doom moom gisu leen muy ngàcc di ngàcc bu sonnee rek taxawaat moom kay fas yéene na géej gi ñeer rek moom pour mu jot wurusam ba yàgg rek muy ngàcc rek ba tànqaale jenn doomu jinne waaw yéen kii mbiram ëpp na di mu daldi tuur doom yi ajjine ji daw for doom ji waa ji continuer ba yàgg jinne ji ñëw feeñu ko ci melow doomu aadama ne ko waaw yow moom damaa gis ne sa ngont mi guddee na di ñëpp tëddi nañ yow nga continuer rek di tànk ndox di tuur lu xew mu daal di koy wax ne ko man daal buur bi laa ñaan doomam bu jigéen nee na mën naa ko indil saako wurus ma laajte ñu ne wurus ci géej lay am mu ne ko fe wurus bi nekkul fi mu ne comme ci géej gi la nekk daal man li ma xam mooy def li ma man rek benn ma dajeeg wurus bi mbaa ma dee mu ne ko loolu rek dina ko toogal xaar ma daal di dem ci lëggi géej fa wurus wa ne mu duyal ko ñetti saako yu wurus daal di indi ne ko wurus waa ngi nii man maay borom géej mu ne ko wurus bii
ak wurus ni mu jafee oo ma ko ma ko jàppale te bu ma demee keneen mën na maa wuutu bu ma yóbboo benn saaku mu ñëw jël ñaari ci des jinne ji daal di jël lu mel ni ab der rek tegal ko ci rek ne ko àndal ak moom loola dinaaw ak moom ba mu ne cëpp biir këram ak ñetti saakoy wurusam bët set yor mu dem kër buur ñu ne ko sa waa ji ñëw ne de buur ree ne sama goro ana wurus wa mu daal di indi mu ko sëf ci mbaamam kat daal di indi ñetti saakuy wurus yi ne ko bécc buur xool muy wurus buur bi tudd yàlla ne ko foo jële lii mu nettali ko buur bi yëngal bopp bi ne ko dëgg-dëgg sama doom ji yaay borom këram dogu gii nga dogu ak dëggu gi nga dëggu ci sa bëggeel gii nga bëgg am jaral la lii li wér te wóor mooy lii doomu aadama joxu la ko waaye man soxlawuma wurus wi jëlal nga yóbbu sa kër dal di koy jox ay yére tabaxal ko këram defaral ko comme buur ku mu bëgg a dimbale rek ba mu yeyoo ba mu am makaan mu yelloog fu doomi buur bi mën a nekk mu daal di jël doomam may ko te kenn mëstoon a xalaat ne loolu war naa mën a nekk loolu mooy himmatul insaan qaahiratun li jamil akwaan nit lépp lu mu ittewoo moo tax yàlla ku ko bëgg a am boo dogoo da nga ko am waaw mooy ay baat yu am solo la saaxirka bil azma laa taxlut ila al yaasi wasxab axal xazmi mais daf lay wax àndal ak ku dogu ku takku koo xam ne du la découragé mais koo xam ne saay suu jéemee def lu baax mu découragé la loo bëgg a def mu découragé la boo bëggee werd sax mu tardel la ba doo boo werd boo bëggee dem xadara mu tardel la boo bëggee dem wasifa mu tardel la booy kaañu naan ataaya waay xaaral ba lëwal waa teg naa lëwal bi xaaral ñu seetaan match bi mu jeex kooka doguwut takkuwut bu takku mooy koo xam ne maanaa la mu sëf du daanu al azmu ak al xazmu ci ñaari melo yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam nee na nag boo àndeek boo waree naaru góoru dogu ànd ak boroomu takku nan ngay def mu ne ko za jiddin ngay boroomu farlu ila faas yi jëm faas jëmal faas nag waxoon naa ci benn qasida bu yàgg a yàgg kullul mawatini indana faasun wa ma faasun siwa qutbil wara tijjaani dégg nga maanaa wàccuwaay yépp ci ñun mooy faas fépp faas la dégg nga wàccuwaay bu ñu bërëb bu nekk rek faas la ndax faas du kenn ku dul Cheikh Sidi Ahmed Tijaani wax naa ko ci benn wolofal moo waral ba ñu fii jóg ziyaare biir faas maanaam bu ñuy dem faas ku tax Cheikh na Ahmed Tidiane kon amurru ala diyaari leyla uqabbilu zal jidaara wa zal jidaara wa maa xubbu diyaari shagaf na qalbi walakin xubbu man shagafa man sakana diyaara waaw ka dëkk ca kër ya ka dëkk ca kër ga moo tax ñuy fóon miiri kër gi mais du miir yi rek kese mais daa am ku dëkk ca kër ga dañ koo fonk ba miiri kër ga sax dañ koo fonk di ko fóon loolu rek mooy tax ñuy jóg di dem te dëgg-dëgg ziyaara Faas mooy ziyaara Madinal Munawwara rek ca yonentu ba sallallahu alayhi wa sallam ndax waaris Muhammad yi la ngay am ci ngëneel ca boo demee ziyaara ji yonentu bi ak i saxaabaam na nga yaakaar ne da nga ko am ci Cheikh na Ahmed Tijaani te mooy buntu bi itam ziyaara bi itam dëgg-dëgg feddali teewlu la rek mais mën ngaa toog fii ci Sénégal ziyaara Cheikh Tijaani mu nangu itam nag Cheikh El Hadj Omar Al Fouti demul Faas waaw Seydi El Hadj Malick Sy demul Faas ak ñeneen mag ñi sunu maam Al Hadj Abdullah
radiyallahu taala anhu moom la yàlla may mu njëkk a dem fii Faas waaw waaye ku nekk am nga Faas ñii dem nañu Faas am Faas ñii toog nañ fii am Faas kese kon nag Abdul Karim sa ziyaar bi ñun daal loolu lañ ci mën a waxagum bu ko defee ñëw leen ñu jàng siiniya bi daalika niya ci yéene ju sell jooju nga xam ne Cheikhna Tijani Seydi Ibrahima Rayahi at-Tunisi defoon na ko ci Cheikhna Tijani ana xujjal kaafiya bi am na ci xawsul baraya abul abbas ahmadu man maanahu a'zamu an يجلى بقرطاس غوص البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس غوص البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس غوص البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس صاحرك بالعزم لا تخلد إلى الياس واصحاب أخ الحزم ذا جد إلى فاس غوص البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس واشرح موتنا صبابات لجيراتها وحي حيا بهم قد كان إناسي غوص البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس واقرأ السلام على تلك المعاهد من حيران تلفظه ناس إلى ناس غوص البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم يجلى بقرطاس وقل لهم ذلك المضنى وحقكم باق على العاجز والدين بكم راسي غوص البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس لا يبصر الحسنى إلا في وجوهكم وليس يجناح في حب لوسواس غوص البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس وعج إلى حيث من عيني لفرقاته تبكي وتزفر بالأشواق أنفاسي غوص البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس ومن أنا فيه هيمان يقلبني دهري بأنواع يا من وأجناسي غوص البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن
يجلى بقرطاس ومن فؤادي به مضنا يحملني ما بعضه دك من هشام خراسي غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس ذاك الذي نال ما لم يحوي بشر من العطايا ولم يعرف بمقياس غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس روح الوجود وقطب الكون مركزه مداد سر ساري إلى الناس غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس رمز الوجود وسر الحق طلسمه مكنونه كنزه المخفى بحراس غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس حقيقة الكون معنى السر مجمعه فيض الإله بلا لبس ولا باس غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس أعني التجانية تاج العارفين ومن بسابغ الفضل من عرفانه كاسي غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس ومن محبته ديني وخلاته عقلي وروحي وجلاسي وأحداثي غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس ومسمعي وفؤادي وانبساط يدي ومقلتي ولساني بين جلاسي غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس يا سامعي إن تكن للسر ذا ظمائي فاجي لأحمد ساقي السر بالكاس غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس رد ورده العزب واستنشق روائحه تظهر بعطار ذاك الورد والآسي غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس
واستعمل الجد في تحصيل واجبه إن لم تكن في بساط القرب زياسي. غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس. وهرع إليه إذا ما كنت ذا ماء واسرع إلى الله مشاء على الراس. غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس. وانهض فقد لاح للإسعاد طالعه وقم ولا تكن للإسعاد بالناس. غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس. وانهض فقد لاح للإسعاد طالعه وقم ولا تكن للإسعاد بالناس. غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس. على من على قلب منعت به أن تستضيء من المعنى بنبراس. غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس. وما ظنونك بالورد الذي نظمت يد النبوة هل يبنى بالأساس. غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس. وما تظن بمنهج لسالكه أمن من أهوال نيران وأرماس. غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس. يا ربي أدعوك بالأسماء وأعظمها وآدم الرسل ذي الإحسان والباس. غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس. يا ربي أدعوك بالأسماء وأعظمها وأعظم الرسل ذي الإحسان والباس. غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس. يا ربي أدعوك بالأسماء وأعظمها وأعظم الرسل ذي الإحسان والباس. غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس. وحمزة وعلي وابنه حسن مع الحسين وزهراء وعباس. غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس. اجعل قلادة جيدي في أصابعه وارحم به قلبي المضنى بالقاسي. غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن
يجلى بقرطاس وابعث له عند سمع النظم مرحمة تنفي علي شقواتي وإفلاسي. غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس. واجعل نظامي وإن لانت مفاصله إن لم به أرتجي محوا لأرجاسي. غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس. وعم مثواه تسليم فليس سوى تسليم ذاتك كف القطب في الناس. غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس. وعم مثواه تسليما فليس سوى تسليم ذاتك كف القطب في الناس. غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس. يا أحمد أحمد يا أحمد أحمد يا أحمد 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 تجاني. أحمد أحمد يا أحمد أحمد يا أحمد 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 تجاني. يا أحمد أحمد يا أحمد يا أحمد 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 تجاني. يا أحمد أحمد يا أحمد أحمد يا أحمد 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 تجاني. يا أحمد أحمد يا أحمد أحمد يا أحمد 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 تجاني. يا أحمد أحمد يا أحمد أحمد يا أحمد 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 تجاني. يا أحمد أحمد يا أحمد أحمد يا أحمد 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 تجاني. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبقنا صراط بالأقوال إلى صراطك المستقيم وعلى دار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبقنا صراط بالأقوال إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبقنا صراط بالأقوال إلى صراطك المستقيم وعلى دار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا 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 لا